Mariama mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. Mariama mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. Maam Jaara Mariama mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. Mariama mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah ma del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara Mariama mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah ma del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara Mariama mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah yàlla la tànn ca kaw tànneef yu tedd yewey. Maam Jaara rango nga say pal ca di wan waane doo tu la del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah ca xub ca réef bi la naas per baañ ca Faatimatul. Maam Jaara te gàlli woo golli woo yaa namp yoo yàlla del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah Mbàkke gu Mbuuso bee la meññoon baale yaa bari ndam. Maam Jaara sa peeri ndam fees na yaay ndanjaama yoo jëni reen del si jël xalima ak jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat ya liggéey. ni Bamba jiitoo ci mboolem góor ñi noonu nga mel. Maam Jaara yaro jigéen ñi fi soo daan ak jigéen ñi feneen. del si jël xalima ak jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah yaay Jaaratullah Bambay Jaarullah ndaxam dëkkaale nga ak Yàlla ci jëf yaaka seen di jëfee. del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaaratullah jinneer ba jolle fa Ahmad Ale yaa ko jëfal. Maam Jaara wéral nga réew mépp yow Maam Jaara yaa jërëjëf. del si jël xalima ak way bàkk jën jigéen. Maam Jaara mooy bopp mboolem saalixaat. Soxna Jaara bu so jiin lépp njaag dong yow yaay njaag ma jóg di la way. sa njaag jógal nangu ndam yaa ngoogu yaa sañateen. ma jóg di la way kon njaag jógal nangu. Soxna Jaara bu so jiin lépp njaag dong yow yaay njaag ma jóg di la way. sa njaag jógal nangu ndam yaa ngoogu yaa sañateen. ma jóg di la way kon njaag jógal nangu. Soxna Jaara Buso Yàlla lay fil taraanga ak barke may la ami may la balam ko du mu gën yow Yeesu loo ko juróon Isa ci ju ko juma Mariama yaa di donom yaa doon yooyu la Soxna Jaara Buso sa tur wi kenn masu ko am fii ci réew
sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir wi kenn masu ko am fii ci réew wi olof sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Soxna Jaara sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir mam jàmbaar ga a isatun lambo nga doon dubu yilif nga saw raaya yaa am ndam ni ñépp di seen turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir taw tur la misray wayanto baaliya di alam ya sax ci topp ndigal mam jaara yaa sori neen sa turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fa sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir yow niiru woo nee na loo say waxtu yaa ka sawar a topp yàlla ak yoneen beeg si mamar mi nu miin turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir jànga gu julleek jàpp sak njàmbur di def li la moo tax nga am li nga am moo tax nga raw lori noon sa turu wi kenn masu ko am fii ci réew ewi wala fa sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir lewet ba am fulla lamboog muñ te daawul jël moo tax nga di ba sang tey roy te fi jépp jigéen turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir pour yàlla jox na la ay kàngam yu ñépp di la xam-xam ak diine ak jub ak yotam yeneen sa turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fu sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir naatal nga tey Poroxaan mam jaara ñépp a ngi def lay taraawoo du maasum ay sayaan ak teer turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fu sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir sa daara yaa gàddu raayaw njàng ñépp a ngi sa turandoo yaa ngi mokkal alxuraani la mi sa turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir turaa ngi bàkkoo Abibullaahi jantu nenan bu dundon ci duniyaa kenn du toppi keneen turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fu sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir maam xanaa Xaadimu Rasuulullaahi kenn du ko lim asal te kenn du ko lam kaaku si waa ngi sa lay turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fu sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir xanaa Xaadimu Rasuulullaahi kenn du ko lim asal te kenn du ko lam kaaku si waa ngi lay sa turu wi kenn masu ko am fii ci réew wala fu sandam yi naatal na Saalum wal mi dem na Basiir sa doom jilee tax ba man baas na ma sekki nelaw di kañ ay jalooreem ak di baax ak diin sa doom ji lee tax ba man baas na ma sekki nelaw di kañ ay jalooreem Ahmadu wayal daam sa doom jilee tax ba man baas na ma sekki nelaw di kañ ay jalooreem ak di baax ak diin sa doom ji lee tax ba man baas na ma sekki nelaw di kañ ay jalooreem di baak ak ji Bamba di kañ ay jalooreem ak di baax ak jéem di kañ ay jalooreem jiin leen Sëriñ Tuuba di kañ ay jalooreem ak di baax ak jéem di kañ ay jalooreem Ahmadu wayal daam di kañ ay jalooreem ak di baax ak jéem di kañ ay jalooreem ak di baax ak jéem Seex Muntaxa Basiiru Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem jullit ak alxuraanu karim